Sëriñ Tuubaa nee na wakun uxayya kaatiman lil xasanaat kama takuunu kaatiman lis sayyi'aat deel nëbbu sa jëf yu baax ni ngay nëbbe say ñawteef. Sëriñ Tuubaa nee na kullu man raama lil ilaahi wusuula zaahidan fil uluumi wattaaati fa huwa xumrun wala yajii'u layaadun minhu xayrul fuduuli wal hafawaati. képp ku bëgg a àgg ci yàlla ba noppi bàyyi xam-xam ak jaamu yàlla kooku ab dof la te loolu mu nekk du ci jële ludul ay fakkastal. Sëriñ Tuubaa nee na naajaytu rabbiyal karim bi kutubil laysat tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. deyaale naa ak sama borom bu tedd bi ci ay xasaayid yoo xam ne leer ga du fi jóg mukk te moom ahmadu mi ngi may sàkkul li gën ci may yi. Sëriñ Tuubaa nee na amma tasadduqu maal infaaqi fa jamaal xayraati bi ittifaaqi. saraxe ak dundale boroom xam-xam yi dëppoo nañu ne boole na yiw yépp